Allo Fama, jank maangi ni Dubai. Man dal monsieur le président Dubai ba ma recevoir bureau. Ma ñew mu dagal ma ségu 5 millions mané dita way doyul mu laal ma 4-4 ram zerefa. Tégal ma ci billet Amir. Maangi ni maang ma tok, ma président ba tok ni. Di papa ya tam dama wax téléphone tamit sutural ma. Ha. Maangi ni maang mom ño tok ni. Man da daf ma téral ba dama ti dama ne bukk samay bëd diko xol. Anaza papa eta mi sutural ma dama wax telephone allo Jean bi xala ay nge man dama tire zan monsieur le président ma mom ñoo tok ni président mo ko président Dubai bi momo recevoir bureau papa eta mi sutural ma dama wax telephone ma ak momo tok ni bureau ay zan daf ma terel zan ma contane zan 4-4 la ma lal ren je reva zan sec je sere lum la jaral bye guy bye bye tay ko sokla way sama bi nak mo fi bay won tiktok jar na nga kole ci sa telephone bi ci mur nan sa sere lum la jaral bye yaay bye yow la ko sayor sama nek ci mangi jegal bobo ma bay won mangi tu bobo ma sex yow jaral li sangu yow yow mu na baye bu ñaxé sangu na ngay daw di laqatu ji melne ko nga xamé dañ la def ba jël ni dem sangu na dem bila ci docteur mo yow dem sangu na ba ko kon duma ñëw da may door dooruma la jaral li sangu kon duma do bila duma do wata yalla duma do kon tay suma sangu kon suba do duma sangu wa ñoo sangu nak tay jaral ba pare kon tuma sangu kon ñëw duma do dooruma la ñëwal dem sangon na dem wa ñewal bay buñ la waxe sangu rek nga ne da sangon na dem cheikh ñala la la mëna def ci gidaw parce fuñu gëna fuñu gëni fuñu gëni gañu xaar ñu gëni cheikh wa cheikh buñu ay dara giñ ciak bi ay daari giñ ciak après yu xuma na xol na la mais fuñu gëni